leen ak jàmm xibaar bu ñeel ki nga xam ne nag moo di Mia Guissé nekk ab artiste chanteuse boo xam ne ràññee nañ ko si Sénégal moom nag gannaaw ba nga xamee ne nag doon na amal ab concert fële sa place de souvenir moom nag Mia Guissé dafa sol solin goo xam ne daal sénégalais yi bëgguñu di ko gis nit di ko sol surtout nag nga nekk jigéen ba tax nag ñi nga xam ne nag ñoo di ay fansam ak ñi nga xam ne dañ koy bëgg di déglu daal di ko critique yu metti solin gu ñaaw gi nga xam ne moom Mia Guissé solu na ko nemeeku nañ gannaaw ba nga xamee ne nag moom daal dinay tàqaliko ko jëkkëram ba léegi heure buy yéeg sur scène wala daal muy def li nga xam ne moo di concert tournée lu mu mën di doon dafay faral di solu yoo xam ne daal nekkul solin bu rafet boo xam ne jigéenu Sénégal war na koy solo ba tax ñu bari nag di ñaawlu loolee nga xam ne nag moo ngi koy doxalee moom mii di Mia Guissé kii nga xam ne nag moo di Sidi Diop moom nag daal dinay àddu nag digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Wally Ballago Seck gannaaw ba Wally daal di jëmale ay kàddu si jëmmam ji nag di wax ne nag doomam la moom ak ki nga xam ne nag moo di njàpp nekk ab woykatam moom kii di Sidi Diop nag daal dinay tontu kii di Wally Ballago Seck di ko xamal ka ne ko nag moom du doomu kenn du fiisu kenn dafa am baay moomu kii di Sidi Diop muy wax ka ne nag nawloo na trop nag kii di Wally Seck te nawleem la sax nag si woy te garaam la nag waaye nag moom du doomu kenn dafa am ginnaaw dafa am ñu nekk si ginnaawam te ñooñu ay père de famille lañ dañuy dundal seeni njaboot te moom Sidi Diop moo leen jiite kon moom patron la kon mënu nekk fiisu Wally Ballago Seck lii nag Sidi Diop moo ko daal di tontu kii di Wally Ballago Seck gannaaw ba mu nekkee si kaw concert ba di wax ka ne nag Sidi Diop doomam la ak njàpp bi nga xam ne ab waykatam la.